bismillah mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ma leen di nuyu di leen ziara fii ci Xam Sama Réew TV di ziara bokk yi nga xam ne ñu ngi topp suñu mën a nekk waaye di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm. ba tey bokk yi ñu ngi ci koor tey nag ñëw ci tomb bu am solo boo xam ne bu ñu yittee la nag te mooy dañuy gis ne jamono ji nañ benn style te mooy bu koor ñëwee yeete ko xëdd yi léegi am na phénomène bu xew boo xam ne amutoon ca mag ña ñu bàyyi xel sax ne jëmm yeete xëdd dëgg la xel mën na ko rafetlu waaye nag du warugar du force léegi nag bu fekkee ne simple na mooy jaar ci mbedd mi di wax kàddu goo xam ne du déranger kenn mën na xawatane waaye ñu bàyyi xel ne l'islam li mu waxoon sànq rek ne lépp doo ko organiser ñu bàyyi xel ne mbokk yi ba ci alxuraan yi ñuy teg jàkka fajar loolu nekkul warugar nekkul lu ñu dégle léeg-léeg sax da ngay gis ne ñàkk ko def mooy xawatane tey nekk jàkka di jàng wala ngay jàngale sax ba waxtu jur jot dañaa la pause ko wala nga wàññi sa kàddu ndax bañ a déranger ña fa nekk. léegi nag bu njëkk yee tax daan civilisé lool waaye léegi nag dafa rax dangay gis xale yi ne ci koñ bi rek am jot jóg guddi gi yor seeni bongo def seen mbooloo di tëgg-tëgg mu xumb boole ko fecc léeg-léeg sax ñu boole wax joo xam ne du tax mu rafet lool loolu ñu bàyyi xel ne loolu njuumte la te lislaam nag lépp looy def di ci wut lu baax te fekk nga defee kon na ko lislaam waxee la Sëñ Tuubaa waxoon alxayru fii maxtaaruhu muxtaaru laa fi les dina mu taxtaaru nee na li baax mooy li nga def te mu dëppoog la lislaam jàngale waaye nekkul ñu ngi ko santere nekkul ñu ngi ko gisee nekkul ñu ngi ko xalaatee kon istil boobu xew ci yenn ville yi te mooy mbooloom gone yoo xam ne dañu yor seeni bongo wala ñu yor seen dënd topp mbedd yi di réelli loolu it nañ bàyyi xel ne lislaam diglewu ko ku ko mën a ba daal ba ko am na ñoo xam ne ñu ngi koy def pour bëgg ci tiyaaba déedéet léeg-léeg sax lañ ci jële mooy lor ndax koo xam ne moo ngi tëdd bëgg am ay nelaw ngir mën a teel a yeewu dem liggéey nga xañ ko loolu ak tooñ la. amaana koo xam ne mi ngi tawat bëggul bruit nga toll fa bruit boobu di ko lor nga ko. amaana koo xam ne mi ngi yor doomam xale bi naqar der guddi gi yéex a tëdd lool amaana bruit ba yee doom ja tollu ba tey àq la. kon lislaam lépp loo ciy def da nga koy defee nem ko santaane ci nga ci mën a am yiw ndax ba ci julli muy baax am na heure yoo xam ne boo ko julloon doo ci am yiw am na heure yoo xam ne li julli di baax boo ci julloon doo am yiw ci misaal tey naafi la boo ko def gannaaw takkusaan dañ koy tere woor li muy baax ana bis jour yoo xam ne boo ko wooroon doo ci am yiw bàkkaar sax nga ci jëlee kon lislaam nii la tëralee kon nag gone yi nga xam ne ñi ngi bëgg lu baax di wut lu baax jëkkuwut ci yeete xëdd ñu changé style beneen bokk teg bi ñu jël léegi insha allah taala lii nag conseil rek la waaye nit daal booy bëgg lu baax da nga koy defee ne ko lislaam waxee mooy tax subaa nga am ci yiw moo tax subaa ku la ci roy it subaa am ci yiw waaye baaxee lislaam dafa waxoon ne képp koo xam ne dafa créé loo xam ne baaxut ku ko defee da ci am bàkkaar su boobaa te bàkkaar na bokk ci weeru koor ëpp na ñu koy xoon sànq kon ñu ngi taxaw noonu di jéggulu ñëpp di bal xaq ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu